salaamaaleykum mbokku C'est le bon TV ñu ngi nuyu képp ku toog duñu seetaan à travers C'est le bon TV duñu fàtte waa diaspora waaye ñi commentaire suñu vidéo aussi duñu leen ba fàtte ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada ñu ngi nuyu képp ku toog rek duñu seetaan tey nag ñu ngi waat fii APEX ci suñu studio comme d'habitude ma ànd ak sama xarit sama mbokk sama doomu day logique nag moom xam naa ne saf na leen trop parce que tout le temps vous me demandez logique damay bëgg dem jël sama invité sax mais da ngeen may suggérer logique gannaaw logique ngeen bëgg indilaat naa leen logique na nga def. waaw Kya maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax te di la jaajëfal di nuyu diaspora bi di nuyu àdduna maa ngi nuyu ñëpp nuyu Sénégal di nuyu Alaaji Pojo di nuyu mbokkum réew mu Kona. di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp di yàlla na jàmm yàgg Sénégal yàlla na fi sax di sant bu baax a baax suñu borom di ñaan yàlla safar gi nga xam ne moom la ñu war a dëgmal jëm suba suñu borom ñu dugg ci alhamdulilah bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilah rabbil alamin ci màggal gi yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam ñu def zéro accident ñu ngi koy ñaan suñu borom di ko ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo yor oto yi ndax ñoom it ci lañ bokk ñu ngi leen di siyaar bu baax Kya. jërëjëf logique maa ngi jégalu xam nga rek li moom mooy loolu waa di leen fàttali ne ñu ngi toujours ci seen émission lu tax nag dafa ëmb lépp lu tax dina dugg ci biir kër yi lu tax dina dugg ci société bi lu tax du bàyyi dara ba tax na tey dama bëggoon ñu waxtaanee tuuti ndax lu xamante ne ni mi ngi lëmbee actuellement dëkk bi la. muy wàllum transporteur yi dama dégg transporteur yi logique ñu def luy niru genre menace ak état bi ndax nee nañu su leen état bi defarul ñoom li ñu bëgg boo sàggunul benn bus du daw waa lu tax loolu. waaw Kya xam nga donc ñoom def nañ seen conférence de presse wax nañ dégg nañ li ñu wax ci Sénégalais yi ñi leen déglu bokk dégg nañ li ñu wax ak li ñu wax ak la lañ bëgg a wax dafa amul lu xewoon Kya ci tabaski gi. ndax Sénégalais yi dañ leen a xooj. dañ leen a xoojee ginnaaw xoojee leen kanam donc mënoo am pression tabaski war a dem yóbbul say njaboot. war a yóbbul say ñeneen say dëkkandoo war a yóbbul ñeneen ak ñeneen. ñu bëgg la tegati beneen taxi boo xamante ne pour nga dem sax problème lay doon. day dem ba sax temps est-ce que toog tabaski fii yónnee li ma yor ba tabaski yàlla ma dem si du ma ko def. mais doo ko mën ndax njaboot gi. donc teg nañ pression population bi ñoom ñi nga xam ñoo yor oto yi. transporteur nag génn nañ Jibi Ndiaye génn na wax donc nee na état bu Sénégal ndax dafa am kenn si ñoom ci ay chauffeur su ma juumul ñu jàpp tëj ko 6 mois xam man infraction la def nag ba pare nangu permis aj ko 2 ans mu métti leen ndax bokk na si wax ji. nee na nag ñoom dinañ bu leen état bi moytuwul. waaw loolu laa dégg. waaw nee na bu leen état bi moytuwul. kon déjà état bi Sénégal foorul. ndax kuy wax loolu dafa mel ni yaa gën a foor état bi déggoo lu mu waxee bu leen état bi moytuwul. ñoom est-ce que xam nañ luy état. peut-être loolu xam nga état xam nga mooy li ma la waxoon sànq ci benn jour rek mooy ci wàllu ambulance baat la ñu xam lu muy tekk déjà moom rek ci état la bokk man mi muy waxal ak yow état nga bokk mais nee nañ état bu ñu moytuwul. bañ jëm ak ñoom ci grève générale seen oto du daw te dem dikk du daw. ñoom am nañ droit tee seen oto waaye dem dikk bi ñoom moomuñu ko. waaw léegi foofu lañ koy xaare parce que jibi moomu réew mi jibi xamadi na. est-ce que yaakaaroon na jibi dafa foog ne moom réew mi. jibi loolu la foog. waa jibi dafa moom. mais jibi kuy yabaate la. déedéet yéen jibi yéen a ko voté. mais non waaw mais jibi du état bi amoon problème. population ñu war a dem ak dëkk la instant yi ñun la menace sax ñu gars yi ñoo état bi la menace mais jàpp ma état bi la menace ndax état bi xaju si kawam mais ñun population bii la menacé parce que ñun mënuñoo jëm ci dëgmal ci màggal. waaw. yaa may dégg nga xaar ba xam ne màggal teeru na te ay oto yóbbu nit ñi
nga ne xaaral ma jug wax gaaw bu ko defee état bi xupp état bi comme nañ ko daan defee bu njëkk. dama xam ne ku ci mel ne sama papa nga ne ko doo màggali. maanaam El Malick Ndiaye moo gën a wowle kaa leen ñu wowle. nee na ñu bokk bëgg-bëgg ñooy ànd Ousmane Sonko ku ko xam-xam wowle nga ko xamle. waaw wàtte du Diomaye wowle nga ko xamle. El Malick Ndiaye moom dañ ko terewul dem ak dikk te moo yor dem beeg dikk bi. dañ ko takkoon na doo dem doo dikk léegi tekki nañ ko kooku Jibi Ndiaye mën naa tee ba nit ñi duñ dem ak dikk. ak kuy Jibi Ndiaye man Jibi Ndiaye laa xamul mooy kan. axlu murit ku leen ne doo leen màggali. mooy dangaa bëgg a jël seen bakken loolu laa xalaat maanaam ci oto Jibi Ndiaye la ñuy yéeg màggali. te prix normal la ñuy fay. ak ci oto El Malick Ndiaye te Jibi Ndiaye du ci mën dus. jibi xamul jibi kaay ma parce que transporteur yi boo bëggee dégg-dégg ñun chauffeur si la ñuy xuloo ndax ñoom la ñuy gis rek emprunté mais waruñoo xuloo ñoom yóbbante la xuloo chauffeur yóbbante la. mais ñoom état li mu fi teg actuellement ñoom dañoo war a kontaan. waaw xam nga wala daf leen neexul. je sais pas xam la moo tax Jibi Ndiaye di waxee noonu. passe juróomi téeméer. mais c'est loolu mooy logique. loolu mooy logique Touba yi ni boo waaxu boo faxasal du yegg ci péage bee tax bu yàgg bala xatoon lay yéexoon ndax benn télé lañ amoon mais léegi ab péage lañ yor da nga daan fay paas ba mer. du pas màggal sax mais événement lay wax. événement la ñuy bañ. seen mbokk Sénégal ci boppam la ñuy xor ñun di leen santage ak ñu ay Sénégal ñu ay sénégalais comme ñoom. nga xam ne yow loolu étranger sax waroo ko woon def waxuma Sénégal ni sa bokk Sénégal nga ne ñun jullit dañoo war a yërma Jibi Ndiaye la du Jibril Ndiaye di mbokk jullit jàpp mbokk jullit di leen teg ay fitna yoo xam ne saa yi kenn xamul lan yeen façon si fitna la Jibi Ndiaye ñoom te ak ay moromam transporteur ñoo teg fitna chauffeur si dañu la màggal Touba actuellement boo yebewul 8000 francs boo ko fekkee dem nga ba Touba boo wàññee ko nag ma indi sama caabi te fayoo ko gat lu dul ay 80000 xaw ma ay 100000 fu nga koy fay du weer balaa nga ko fay lu ne lay daj dafay dara la ko fayul donc barke sëñ Ba fay ñu chauffeur si lu ci ëpp si li ñuy dàqante ak emprunté boo gisee bis yi di bëri emprunté la ñuy acc ak porte bagage yi fa la ñuy mën a dàqante la ñu mën a am fa la ñu mën a faraatu teg pression li nga xam ne moo di chauffeur mais bu doon chauffeur ci kese mën nañoo yebee normal mais ñoom ñooy toog seen i bureau clim bi di leen ëpp waxuma tax waaye ay sagaru oto la ñuy indil oto yoo xam ne leen leer na amul frein dara baaxul fi ne oto yëpp duggoon jaar fi ne ni pour raaxal ay nii taccal pour njëkkante ak màggal gi pour defal nit ñi daw loo chauffeur bi teg ko fitna boo xamante ne muy daw di xalangoog ay bakkan di dee yow nga bu ñëwee nga jël sa xaalis encaisse def sa poche yow soo ñëw ñuy dee jaale woo du transport duñ génn sax ñu ñuy maso ñuy dee si màggal wala naa nga dañuy jël seen xaalis rek toog ñoom seen oto bu yàqu mën nañ koo jooy ay weer mais ay nit bi dee ci biir oto bi duñ ko sax lijjanti oto ba lañ njëkk a laajte ana oto ba na mu def événement bi mujj passé léegi te kii ñëw kan la woon dem digg bi waaw El Malick moo dem boo marisé ñaar su ma juumul événement la télé woon du tabaski tabaski la muy tabaski yaa ngi ne est-ce que tabaski bi dégg nga choc wala boo ko déggee bëriwul de réew lan def li ci ëpp ci ak réew ne la man mbuur laa dem dimbali ngir yàlla man mbuur laa indi soulèvement populaire tamit nag waaye kii yaa démb laa jógee mbuur doon def transfert benn xar jële ko mbuur war ko indi Dakar fii ci APIX di ko ñaanal borom xar mi yàlla na xar mi barke amiin amiin donc bi ñuy dem ci kii rek ma ngi waxtaan ak chauffeur bi ne ma li ci ëpp 99% ci ay accident ñun chauffeur ci ñoo koy def ñii daw ba waa ji yegg xam nga péage bi da nga xam boo taxee ci péage yaa ngi gis ne lee jas la aéroport yaa ngi koy gis foofu net rek yaa ngi gis benn bis boo xam benn taximan muy ñëw du jël voie normal de moom mu ne day dugg fa force ba taximan dafa mujj frein ak démb doon wis taw bu mu doon wis si àll bi taw bu mu doon taw këli baa ngi di tax taximan def la tuuba ba frein wàññi frein bi génn chauffeur bi daal dem mu leer na bu ko rayoon tey danaa ne ñu tey ñu ko nangam tëli bee xar xoolal péage bi mu toll te fa la accident yi ëppee du tali bi xar tax ñu accident du tali bi yaatu tax ñu accident ak réew moo tax ñu accident ak ñàkk sanction man loi réew mi bi ñu ma ko joxoon 6 mois réew mi dina nekk cocc. logique kenn la jox loi réew mi barki Serigne Bamba ñeenti at juróomi ati kaso boo ci defee accident ba ma ko sate xam ne ci ak réew la juróomi ati kaso naa la ko dóor. ndax ku ci mel ne man duma la voter réew mi kenn la ko jox. sa bakkan ak sa bakkan doom jar na sa di ko tuur ci àll bi xëy dem si yoon. duñ la ko jox ndax yow da nga sadik yi ngay def fii yow. mais ay loi yu sévère moo mën a yor réew mi laa la wax ak bañ ku la mere. fekk yaa ngi naan bu ma defee dara kii yaa mere ma rek barki Serigne Bamba doo appliqué. waaw ko ci événement bi passé. El Malick lan la def en tant que ministre moo wàcc sur le terrain ñëw waxtaan ak ñoom na leen prix bi def leen ko ci lii donte ne événement la mais teg ci 2000 francs ndax bu ngeen ñëwee am lu ngeen solee carburant xanaa ko waxtaan na kay mu dem mu ñëwaat fekk boo maraîcher ñëpp na takk mel ni weñ mu nekk ci mango ay weñ yi nekk ci mango kenn mu demul ndax li ñu laaj boo ko génne doo ñibbi si boo amul sens wala doo am loo yóbbu kër ga El Malick wax ak ñoom ñu ne waaw kër ga d'accord nañ si mu dem toog biram diwlu leen am binduñu benn bataaxal gisul géej ba pare ñu mais muy def parce que dafa ne plan B parce que dafa xam El Malick day sénégalais xam sénégalais yi bu defoon plan benn plan rek mënuñ koo fausser
te boobaa ministre la ñuy ak gouvernement bi ñu ngi nii bëgg a tabaski ji amuñu benn oto yu ñoom naa nga mu ne gouvernement bi la ñuy kaw dal gouvernement bi El Malick moo leen njaboot ndax moom lañu dénk wàllu dem bi dikk bi mu ñëw waxtaan ak ñoom gars yi na ko kër mu dem toog mu dem indi 100 bisam ba pare jël ay homme de tenue ñi jël bis yóbbu leen kii nu mu tudd ñi nga xam ne ñoo tabaski dem tabaski ji est-ce que dégg nga si accident mais ñu sawaree ay lan lañ ay sénégalais fan lañ leen yere Sénégal gi lañ leen yer ñu leen yar ay sénégalais mais lan moo tax mënuñoo roy seen nawle yóbbu nit ñi mais jàpp nit ñi di door ci ay elo oto ay garab ak ay tuba tax si ay kanam lay dañu ray mais ñi ñooy ñan ñuy wax ñaan dañu def conférence de presse man de barke sëñ bi désormais man laa bu ma nekkoon wàllu justice billaay walaay taal di nga dawal ba retraite te sa weedu wekkee ko wax ma laa ki nga yeb ndax di nga ko teg ci axe li ñuy def ñoo ko tay parce que sëñ Bab sa li ñuy def ñoo ko tay am na ñuy dawal normal la mais li ci ëpp ab tayeef la te xool accident yi am yëpp ay jàkkaarloo la looy jàkkaarloo sa voie ni voie loo fay def ay jàkkaar kan ak ku la jàkkaarloo jàkkaarloo doy na maa yow li ñuy def ni jàkkaarloo li ñuy def rek doy na si sëkk mais lan ngay wiiri ay virage yu gàtt nga na ngay ko rek non ba ma xandalee oto bi non oto bi bàyyi volant bi non oto bi wax la boo ko cuqee li muy jox laaju ñu la loolu yóbbu nit ñi si jàmm yegg ci jàmm loolu lañ lay wax te màggal gi barki sëñ Bab dinañ màggal ci jàmm dem ci màggal yi dinañ ñibbi si seen oto la ñuy yóbbu te si force parce que xam nga la moo tax dañoo xamuñu ko digaalee oto bu ma ne ko président oto bu gaare naa ko dem ba gaare bi loqati ko ñu xoolal ba xam dara paanu ñu mën a ko génnal jël beneen chauffeur mu yàpp ko yóbbu boobu moom oto bi sax parce que il faut teg na ci dëgg dem dikk nag moom instant bi ne El Malick moom am na sax ñeewoon naa ko 75% de ci transport bi fexe koo téye sa loxo boo ko téye sa loxo bu ñu doon conférence fii ba suba ñun am na lu ñu yóbbu 75% ci transport état bi téye ko loxo wala 15% wala 80 ah 85% ñaaraay des du 15% jox ko privé yi di nga dem di nga dikk doo dee te sa paas sa poche dina duut te di nga dem gis say ñëpp te doo dee bu dee di am ku jël si 15% yaay dee mais 85% du boo si duggee doo dee man assuré naa la loolu réew la dem dikk fii lañu yaroo de la moo tax armée bi di dawal normal yow nga nekk civil bi yow war a roy say nawle mënoo roy say nawle di daw la de dem dikk dama ñu ba ñëw màggal gi barki sëñ Ba bu ñu leen tafoon ne bu leen dem yéen ut ay oto jox ko militaires yeeg ñi xam ne ñooñu lañu yar gi ñu xal dinañ màggali ñibbisi te accident dem màggal Touba nag dem bi mën naa la garaaw mais ñibbisi pour jël si client Dakar la ñuy daw maa oto bu la romb laa boo ne ko nii rek daanaka mu bëgg a génne réew mi ndax la day oyof day daw xotti loo xamante ndax njëkkante client léegi nag daje ku yàpp buy génn xotooto la yor day oyof kenn day tëju mu daje ku yàpp mu saar sa ko ñaan day saan dëggal lañ sant suñu borom ku doon màggal ba yàlla jël sa bakkan loolu sa taw féex la rafet nañ ci njot mën ngaa màggali ñëw mu nekk taw féex boo dee dugg àjjana to waroo woon dee heure boobu ak réew la nan bàyyi yooyu la ñuy defalee parce que yàlla ku baax la woon taalibe la ndeysaan sëñ Tuubaa bu mës a woote mu ñëw mais wada sëñ Tuubaa da war di woote muy ñëw di ñëw ba lax di dem mais da ngay ne xale bu ndaw ñu rey la ci àll bi saa yi ak màggal yi war a ñëwaat ci kanam nu mu neexee moo saa yi xañ la ko lu si xam nga yow laa bëgg waaye man maa la raw foofu man réew mi ak réew la. di leen fàttali ñu ne toujours ci seen C'est le bon TV ànd ak seen xarit Logique man Logique dina ma dajj ci plateau bi rek waaye Logique sorti Cheikh Yérim bi loo ci xam. daa amat costume bu bees rek Cheikh moom li koy Cheikh Bara Ndiaye wax rek waaw te waxi Cheikh moom man bu ma nee mu ngi taw bu may génn du ma yóbbu parasol. naa teewoo ci ay waxam. non yàlla tere Cheikh muy taw ba xëy ma ndax waxi Cheikh Yérim boo génne di nga xam ne juum nga naaj bu tàngu jër moo jant weey génn nii te dara xewul. mais lan mooy problème il délire. Cheikh dafa dugg ci liggéey daa am liggéey bu ñu ko mission bu ñu ko joxoon ci régime bi nga xam ne moo fi génn. Cheikh la mu doon liggéey loolu du liggéeyam Cheikh dafa mujj dem fa bàyyi affaire journaliste bu mu doon def léegi day créer maanaam di sosal pour sosal nit. mais yaakaaroon ne Sénégal nag loolu moo lay jàppale Sénégal da ngay créer pour avoir le buzz. waaw xam nga Cheikh daa yàq lu wërsëg rek mais bu nekkoon journaliste teg ko ci accès rek di liggéey normal yàlla dana ko fekk ci loolu. nangu ma loolu de fii journaliste liggéey na fi ba dee yor dara génn ci loolu. yor na dara loolu la war a yor. gis fii yaa ngi am jàmm di am wér di fot gis say njaboot ba dee te kenn newul kii yaa ma si def naan am nga dara. am dara bu leen ko jàpp alal xam nga gis naa doomu diw ki tekki ne doomu diwam bi tekki xanaa moo tekki nekkul ci ay sëy bu am bu baax rek mooy tax nga tekki wërsëg seexlul kenn loolu wërsëg la bokkut ak ki nga xam ne yaa am dafa liggéey waajuram kooku moom lu metti suñu borom da ko ciy génne ndax am na ñaani waajur mais li kay lee wërsëg la ndax wërsëg mën nga ko amee nu ne mën ngaa xëy nekk formation du amoo alal
man sama yaay bu baaxee te nekk ma forom fa gëm li yàlla di wax sa wërsëg bu ko yàq may temp te dañuy foog ne kee la dañaan ndeysaan xam nga ni ñi dañaan ndeysaan ndeyam bu ko liggéeyi ci kër yi baayam te xam ne ndeyam xaw naa rey baayam da koy duma guddi ak bëccëg du ko jox mu lekk su guddi jotee su ko xëccee mu jël tànk bu ne ko képp tëj ko ba mu dëgër di ko wéex ak di ko xoseeg lu ne te teew am na xal alal parce que mais xamoo fa alal jël mais ñun xamuñu fi alal yi jógee ñun dañoo foog ne boo amee wërsëg rek kookoo tekki déedéet wërsëg ak jotewuñ dara léegi nag wërsëg ak loolu jotewuñ dara mais Cheikh Yérim mission bi ñu ko joxoon régime bi ñu ko joxoon mooy fexe ba affaire aju CRP yëpp nu Ousmane Sonko échec rek ak si Yérim yow loo mën a wax ñun soxla li ñu soxla mooy Ousmane Sonko na échec parce que comme nit ñi ko xam ne da ngay wax. logique yaa ngi dégg li ñaa mais wax Yérim laay dégg nit ku am sama xel laa yor. logique. waaw fekk ma jëmu yonent waaye boo ma waxee xis na ma yonent bi léegi lii la wax dama sama xel laay yabal mu xamal ma ne lii mu wax wér na. logique soo ci sosee dara it noonu lay mel xel laa yor Cheikh Yérim Seck mission dama koo xam ba jeexal ko loolu lay wax dox. Cheikh Yérim Seck nag dem na ba xam ne nag instant bi la mu doon dox moom échec na léegi ne am na leen lu moom maanaam da doon dàq xam nga des fois nga seetaan athlète yi si jeux yi da ngay daw mooy daw yi yàgg yooyu ay 10 000 mètres yooyu da ngay dem kii yaa day daw ba yàgg mu mujj gi day mel da ngay defoon kii yaa moo jël pee te fekk moo jël ndaare nit ñi ñoo daw ba wër ko ba wëraat ko léegi Cheikh ci foofu la toll. comme athlète yi dañuy wër kii rek di wër da ngay wër ba yàgg nit ñi raw la ba rawaat la léegi yow après da ngay nekk ci kanam yow booy ñëw booy doo ñëw seen ak télé bi da ngay foog ne kii moo jël pay fekk ne ñii bu ñu dawee ba pare moom war naa daw 2 tours pour mu mën a yeggali mission non sama saar gi gàtt xel sax damay jàpp ne maa ngi jël pay waaw bu fekkee yow kooku ngay support dëkk boobu ngay support da ngay nekk fi di yuuxu di saal bu fekkee yow yaa fa nekk dekk li ngay yuuxu yaa ngi koy perte kooku sa dëkkandoo bi naara lay jël Yérim dañ koo wiir ba wër ko topp ginnaawam am na lu muy yëg am na écho bu mu jot bu nga xam ne am na lu ko mën a topp ëllëg ci wàllu justice parce que ay sos la doon def di yàq der ba pare di diaboliser li fi xew ci réew mi yëpp loxo Yérim mu ngi ci bokk déedéet nanguma lool bàyyi jàmbur bi Macky Sall moo yàq togg bi mais moom kese togg am na ñu taxe ñu woon am ñu demoon maas ñi jënd laaj ñi jënd laurier ñi jënd nangam Yérim dafa bokkoon ci ñi yabaloon léegi nag Yérim mu ngi naan am na livre bu muy waaj a bind mais livre boobu dafa mel ni bu yow ñun musulman yi ñu préparé xam ne Yérim moom bu génnee livre boobu ñun musulman yi lay menacé. mais ñun musulman lu ci may Yérim musulman la. mais nekk mën nga nekk jullit ne jullit laa te doo doxi ni jullit boobaa génne nga si jullit. waaw ndax dégg naa ñu ne boo toogee ñetti fan julli woo rek. ah léegi kon génn nga si diine génn nga si nekkatoo jullit. mais yow si dañuy jàppee comme jullit ndax turu jullit nga am. mais c'est Yérim mën naa nekk foofu. Yérim jullit dëgg-dëgg yonent bi lu ñu ko wax mu ne sama xeet mën na def loolu mais sauf fait mais Yérim ba nga ko xamee ba léegi wax lu dëgg rek léeg-léeg. xamaluma ko dara. waaw man laa ba nga xamee turu Yérim laa. yow bi nga ko xamee man laa Alaaji Mbay lu ci Yérim ba ma ko xamee ba léegi mosut a wax dëgg. xamaluma ko lépp lu mu wax si Ousmane Sonko wax amul lenn loo xam ne luy justifié ne lii dëgg la ba fi ma waxee ni amul leen lu si mujj gi nag maa ay yonent bi moom nee na yonent bi la doon roy nee na yonent bi moo nekk roykaam si politique te yonent bi da daan baale Ousmane Sonko baale na bu dee yonent bi Ousmane Sonko baale na mais lam def ñun population bi Ousmane Sonko yoonam ne aussi loolu wàllu justice la na xaar loolu jaru mu ñuy karkaral di naan di jaar di rëyu làmb gis nga ngoon neex waaw xam fa ngay fanaane ku gën. logique neex ngoon xam fa ngay fanaane ku gën mën a waa xam fa nga jëm ko gën. logique Yérim fa nga jëm xam nan ko bëgg ñu ne waa Yérim comme ñëw na léegi ci télé bi teg Ousmane Sonko moo waxoon fee ni baale na kon bu Yérim Seck lan moo tax ñu koy jël si bu jël ci jotee Ousmane jël ci Ousmane baal na ko. population bee ko jël man Alaaji Mbay la première. waaw léegi lu tax bu yow bu sa président mu ñëwee baal. président moom da ne duñ ma tooñ man la wax man moom du yóbbu kenn justice moom. ci niñ ko tooñ. mais leneen li nga xam ne population bi la concerne loolu wàllu justice la. loolu laa wax est-ce que man buñ ko baal moom bu président baale wi yow doo ko baal. yàlla mën na laa baal man su ma la baalu yàlla dañuy gisé xamoo loolu te yàllaa gën a baax ñëpp. waaw d'accord naa léegi bu ma yàlla baalee. bu ma ñëwee ne la baal ma yow doo ma baal. su ma neex du ma la baal te yàlla boobaa yàlla daf may fay man. xanaa yow nekkatoo jullit na. yàlla nee na tooñ ku la tooñ na nga fayu. logique waaye boo baalee moo ma gënal. waaw mais soo baal lu tax yàlla teg lay daal. waaw léegi bu ma la tooñee baalu la doo ma baal. baalu moo neexee du ma la baal du force. lu tax ma lay baal yaay kan xam ne tooñ ma ba heure bu la neex jaxasi réew bu ay sama njaboot gépp xëy tu benn journal ma baal la ak njaboot nu mu neexee xalaatuma ko waaye 80 personnes nga wax influence lu la nga dugg si saa yow affaire du yombee noonu de. ma laal nag sujet bu sensible parce que mën naa ni ça fait 3-4 jours
ou une semaine ci lii rek la ñuy waxtaanee loo ubbi site boo ubbi ci nga koy fekk télé boo ubbi moom nga fay fekk muy li abbé bi wax man personnellement rafetlu ma ko rafetlu ma li mu wax am na sànq ku may déglu mu ne li abbé bi wax man duma ko décortiquer ndax dafa bind teg donc duma ko décortiquer waaye li mu wax rafetlu ma ko yow noo gisee li mu wax. waaw xam nga abbé bi man damay gis ni moom bu doon examen la moom bu demee du admet parce que li Ousmane Sonko posé question moom répondre loolu maanaam leçon ba moom du indiwu ko. genre dafa hors sujet. dafa hors sujet. moom dafa am lu mu lokk jëmale ko ci musulman yi mais pas Ousmane Sonko mais dañuy dàq ginaar wax sa soxla man la abbé bi def. mais d'habitude ñoom loolu du woon seen daaw ñu def loolu. kenn xamee leen ko woon. xam nga dañ naan nit meloo woon nii. waaw. des fois ñu ne nit ki de xaw ma nii la mel. parce que dañ jaa laal fu sensible. te ñoom fi gën a sensible mooy seen religion te religion boobu nekk religion boo xamante ne wax dëgg fi yàlla dëkk nañ dëkk bu rafet. donc am na ngay dem kër fekk fa ñoo xamante ne ñii ay musulman lañ. ñii ay catholique lañ. tey abbé bi li mu wax ne bu dem ba indi benn jiyee tey ñooñu nan la ñuy def ci biir kër gi. loolu foofu laay parce que bu doon yeneen dëkk bu dul Sénégal mais Sénégal heureusement li ñuy def nii di ko ngun-ngunee mën nañu ba kilifa yi woo ko ci suuf waxtaan ak moom ñëw waxtaan ak ñeneen ñi ñëpp toog ñëw nekkaat si jàmm. loolu lay dimbali ak ñaan mag ñi mais li mu waxuwul te laajuñu ko loolu te Ousmane Sonko waxul loolu Ousmane Sonko mu ngi nekk ci wàllu tolérance xam nga ñu mënoo nekk ci 98% te fu la lu la neex ngay def espace bu ñu gis bu lu mu gën a rëy nga ñuy gën a rëy sax espace lu la neex nga koy def. te kenn waxul dara mais lu dëkk boobu am na tolérance par rapport yeneen dëkk yi xam ne ak yàggul dëkk ay yeneen dëkk yoo xam ne dañuy am problème ñoom seen musulman ak catholique yàggoo ko dëkk si dëkk Afrique yi ay xeex yu métti moo fa daan am mais loolu du am fii parce que ñun la abbé bi moom boppam la wax waxewul ak jàngo bi waxul ci tur moom waxu boppam la jël moom la engagé te li mu wax noonu ba pare dem menacé ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak gouvernement bi loolu faj ko du dara parce que jàpp labbe bii nii teg ko ci yoon loolu dara parce que jàpp nañ fi ay sëriñ te ci kaso bi. ay xalif ay kër sëriñ ñoom fii. ñoo xam ne tëj nañ ci kaso bi. Mamadou Dia du woon jullit. ok daan jàng alxuraan def lépp. tëj ñu ko ci kaso bi. ok am na beneen sëriñ boo xam ne am na lu mu fi waxoon ci benn président. mais dañu koy jàpp tëj ci kaso bi tas daanaka tas daayira boobu nu amatul. kon labbe bii nii bu defee lu dul yoon dafa jàpp ni moom bu fi ne bu taxawoon ne Ousmane Sonko. ku ci mën lu Ousmane Sonko wax nga def ko mënoo nga tëj sa école mënoo defoo tëjoo sa école ñu jàpp la la ràpp ci kaso bi jàmm nañu parce que ñun doo ñu jaxase. kenn nga ñun mbooloo nañ. man damaa amee xarit catholique. comme man. comme keneen ak ñi ñuy filmé ñëpp. duñ nangu mu ñuy jaxase. yow mi bokk ci moom bu deful lu yoon na nga génne ko carrément li nga wax waroo ko woon wax problème muur la ñu wax école yi ñoom moomuñu ko. wala boobu bâtiment ba lañ moom mais lañuy jàngale ci école ñu ñëpp ko bokk di ko jàng. logique état bi moo leen jox këyit moo jox ñii këyit. état bi leen jox këyit ne bu ko neexee ne lii mooy am sama école. mënoo ko nga tëj boo ko tëjee xanaa école moom boo ko tëjee kenn du tax ci bunt école ne damay muuru wala li nga def da ngay xool benn école nga jàng mais fekk école yaa ngi ubbi lañ fay jàngal nekk njàng mu baax ma am fa yaakaar sa doom ma am keneen am fa yaakaar ñu ñëpp fay jàng te ku bëgg muuru ku bëgg teg gerefaas. loolu lan moo si nekk. gisuma ci séeréer du ñu muur loolu ñu sol lu muur. Mariama mu seel mi ñuy roy daawul muuru. kon wax ji waxul yu muuru moom ndax xam na ne Mariama daan muuru te ñoom. te Mariama ki nga xam ne mooy yaayu instant. instant ñun ñëpp ko gëm. ñun dañoo sant nii gëm leen bépp yàlla leen bépp yonent bi ma yónni na ngeen ko gëm. gëm leen ko waaye topp mais ki gën ci yonent ki gën di mbindee mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te moom la ñu topp àdduna du neex parce que dafa am lu xew fan yi nag te kanam la jëm. ba si biir tubaab yeeg fépp. mooy lan tuub gu metti gu bari gi. waaw. fii may waxee yow nii rek sama benn xarit tuub na bañ may ko soxna soo xam ne macha allah. est-ce que du soxna saa tax mu tuub. non du question soxna si de moom dafa yàgg bëgg lool mais position moo ko may lool. jàmm gën daayira ba ma bokk kooku tuub na ba pare te amul soxna ba léegi amul soxna. kooku la moo ko tax a tuub buñ dee nii dafa tuub ndax lii moo tax. dégg nga bu baax. tuub gi tegloo gii nii peut-être mën naa ne moo laal xolam wala mu siisu si mu commencé yëg ni am na luy mu commencé tuuti mais muur ak li mu wax bay dugg si pénétrer di pas-pasu jàmbur loolu bokkul moo tax ma ne labbe bi bu doon def examen man kii bu fekkee jàng ne dana ma jaaxal parce que mënoo koo bindal leçon madame Bafary mu lay wax Jules Ferry
daa mel na sama rakk jërëjëf Ibrahima boo ko waxee lii moom fee lay waxee. mais noonu la demee mais dañu la muur la ñuy wax te Ousmane Sonko bi mu koy légèrement la ko waxee. bu noonu Ousmane Sonko fan la mënoon a juumee mu ne bu fekkee ci ni mbokk nangam yi. attends man déglu naa man sànq déglu naa lii. waaw xam nga yow bu dee dafa tudd tur mais li wax ñëpp la concerné maanaam ñun moom Ousmane Sonko léegi moom bu jël ay responsabilités am kan moo jël responsabilité. mais man li mu wax gouvernement li mu wax ak li kii bi wax c'est diamétralement opposé. nee naa la France am nañu droit ne kuy muuru du dugg ci seen école. loo wax mais ñun fii Sénégal duñ ko cautionné. loo wax sama ginaar gi waxoo ko ginaar gi man borom ginaar gi ngay waxal mooy ñun musulman yi lay waxal mais waxut ak ginaar Ousmane Sonko mooy ginaar gi. ñun nag bàyyi nañ Ousmane Sonko mu fore ji indil pour ñu dund mooy bu day génn ut ay partenaire wolof laay wax. kon Ousmane Sonko mooy ginaar gi. Ousmane Sonko wax na. ginaar gi dugub bi la cof. ne dugub bi kat comme léegi dañ koy muur bu nekkee dugub bee ne bu daaw bi duñ ko muur loolu garaaw mais nga jël dugub yëpp teg na di wax waxi mboq ak ay bisaab bu wow ak bu xonk mais lan lu xew. lan moo xew yow dañuy wax tout ça maanaam affaire religion amu ci affaire de muuraay la ñuy wax te muuru aajuwul lii nga doon wala doonoo loolu teg ko sa bopp ni ko booy defee sax ñu si bëri sax dañuy teg ko seen bopp ndax loolu habitude la si ñoom. mais même bu dee muuru bay épinglé baax na ñun duñu France du ñun. ñun ay sénégalais moom sénégalais la. li mu amee sañ-sañ ba ne parce que. Ousmane Sonko fu mu ko waxee moo baax parce que alerte na leen ndax école daf tëj ne ba pare ndax bu ko woon ci biir année scolaire bi mën na indi ay kii. waaw règle bi ci diggante mën na fa indi ay kii mais Ousmane Sonko ndeysaan yàlla nañu ko yàlla fayal borom xel la. dégg nga mu baax mu bàyyi ba instant yi mais vacances yi di ñëw ministre de l'intérieur ak ministre de l'éducation na jël ay matuwaayam jàng far force di muuru jàng far force di bañ a muuru fu la neex jànkee da nga am liberté boobu noonu mënoo nekk 2% xaw ma 1%. na yaay ñuy wax lu ñuy def ak lu ñu dul def te ñu fal ci ni président si 45% su ma juum ñi ko fal. yow minorité nga si nagam naan ko si sax ñi ëpp ci ñu ko fal ay jullit la mais yow bu ñu waxoon tey nii tey catholique yi jàngi seen suñu musulman yi suñu doom day jàngee foofu noonu te yéen bu ngeen kii da ngeen def seen prière boobu noonu te suñu doom da ngeen bëgg ngeen prière boobu ñu génne ko si école bi bu ngeen demee fee ngeen def ko mais ngeen bëgg def mais tolérance ñu ngi koy def. balaa ngaa dugg dañuy def prière yi dugg jàng comprendre ko baax xam nga waxuñu waxoo jëm loolu mais muur ku nekk am nga sañ-sañ def li nga gëm dugg ci biir classe bi toog jàng loolu lan moo ci ne mais moom dañoo wax lii moom mu wax lële parce que la mu wax yàgg da koy maanaam dañ koy zoné non maanaam axlu musulman da koy zoné. loolu laa yaakaar non da koy zoné parce que yow lii lay wax muur ngay dugg ci ay pas-pas jàmm lii bu ko waxoon beneen dëkk door ko defati. barki sëñ Bam bu taxoon beneen dëkk wax lu mu wax nii barki yàlla doo ko defati mais nag ñun Sénégal jox nañ ko respecté religion boobu noonu parce que ñun ñëpp ñoo dëkk. le Sénégalais dafa tolérant. te ñoom amuñu problème ñun it amuñu problème ndax ñoom mënoon nañu bañ a am problème ñun ñu am problème. dëkk bi du neex mais ñoom bañ amulee problème ñun tam dañu leen wan ne duñu am problème. lu ngeen wan ci jàmm ñu wan leen lu ko ëpp. ndax bu ñu neexoon xatal leen am na yeneen dëkk yoo xam ne ñu ngi leen di xatal. ñu leen xatal mais ko am lu ko kay dëkk bi am na tolérance mais bu ñu yow koo xam kenn xatalu la ñu ne dañuy muur ngeen doo fu muur mais ne yaa moom réew mi wala yow lañ fal comme président mais yow làppi nga ni kilifa diine nekkee nii kilifa aada nekk kilifa nekkee yow comme ci kilifa yooyu nga bokk rek bu jaadu yoon de xale bu jaadu yoon nañ ko jubbanti kilifa bu jaadu yoon nañ ko jubbanti ndax kilifa jubbanti kilifa sax moo gën a yenn maanaam jubbanti xale ndax ñun ci kilifa lañuy xool man mën naa may nekk catholique di xool ci moom parce que am na lu may wax loo xam mën na ma jariñ am na comportement mën na ko yor bokkuñu religion naam mais kii parce que li ñeen wax ne dañoo maandu dañoo nanga man mën naa ko roy si ñoom ndax jullit dañ ko digal mu maandu bu ma waxee li ma yàlla wax ak moom la muy doxale ma xool ko kii mën naa ko see roy kon ñun ñëpp benn lañ mais nag bu leen ko seetaan muy nekk fii di dugg di kii déedéet loolu du ko seet na ko président premier ministre jël ay matuwaay ak ministre de l'éducation préparé ko parce que man mënu ma xaar civil mënut a régler morom civil am bee ko année scolaire ubbee ñu xool mu appliqué dëggal boppam nañ ab ñoom it nañ dëggal seen bopp teg li loi bi wax ñi dem ci lii laa amul lu may wax. Thielose ma dafa ci Thielose dama koo bëgg de li yow rek lay topp. ak nga ma solo ku nekk ak ni ngay solo yow rek lay topp man ni ma solo tolérance la te pourtant mais musulman la aay dañoo ko aay ci kii bi mais tolérance la mais lan moo wax. dara xew nga ne kii yaa bi def émission rek day muuru. waaw nga ne kii yaa bi def émission warul soog gërëfaas warul bënn ay mais ak kii yaa ni mu def nii jonga ma ba yàqu. dégg nga loolu xale yi dañuy muuru. yàlla baax na kay.
jërë ngeen jëf yéen ñu doon seetaan ci seen émission lu tax di leen jox dig daje ci yeneeni FR ci yeneeni genre logique tàggoo. waaw ñu ngi tàggatoo réew mi yëpp waaw di wax ni li ñu fi wax yëpp tamit comme ni ñu ko naan waxee rek waaw wax bëgg ñu ñëpp jariñoo ko la rek kenn ku xeebu la woon rek doon wax. waaw comme ni ko naan waxee rek kenn ki xeebu la woon doon wax te li muy wax maanaam am nañu ko gën a maîtriser gën ko koo xam mais lii lañu yàlla nattoo donc di wax lañu fi wax rek yàlla doon njariñ te ñun ñëpp ñu doon benn comme nañ daana woon doon benn ci mag ñi nañ ko fa bàyyi woon ñëpp doonoon fi benn nañ ko fexee doon benn noonu ko ne lan la yàq jàmm lu mu ëpp jàmm du doy loolu jàmm du doy kon nañ ko gën a wëyal gën a doxal li nga xamante ne moom la fi mag ñi bàyyi woon jéem ko sàmm te xam ne loolu du dara muur ak ñàkk muur amul leen loo xam war na mën bu gàcce la sax yeneen dëkk yi dégg ñaan ki muur ak ñàkk muur moo leen jotale logique muur ak ñàkk muur moo leen jotale kon loolu rafetul sax ci déggin kilifa balaa wax war na koo xoolaat kon tax daa am ñu nekk sa ginnaaw te boo yëngu am ñu yëngu kon ñuy wax rek yàlla ci jàmm topp donc année scolaire bi di ñëw ñi jàng ci jàmm ñëpp yàlla def jàmm daal def ko ci réew mi jërë ngeen def ñu ngi ñëpp waa kay jërë ngeen jëf yéen mbokk internet yu ñu doon suivre ci C'est le bon TV di leen wax ne leen suñu chaîne soxlawul leen lu dul partager commentaire lii rek lañu soxla ñi ngi gis topp yi ngeen ñuy topp ak yëpp ñi ngi gis message yi lépp mais continuer leen di abonner di partager di commentaire merci beaucoup